بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk te dégg naa bi ñu sant suñu borom tabaraka wa taala ñu ko jéggalu suñu mbooleemi rëcc-rëcc ko ñaan itam dafa ñu alquran karim téeram bu tedd bi nga xam ku róof ak moom tedd mu def ko mu nekk lay dundal suñuy xol nekk itam lañuy niital suñuy xel nekk itam lay jàpp ci suñu loxo dañu wommat ndax képp koo xamante ne ki alquran nekk na sa git nekk lay wommat kooku dooma sa réer bu mukk mi ngi noonu di ko ñaan itam mu julli ci salmalal ñu ci yeneen bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayk ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xamante ne kii topp na ci seen yoon di ci jéem a góorgóorlu ba keroog bis ben ci taxaw ni noonu ginnaaw ci loolu ñu ngi nuyu mbokk yépp rek tabarakallah di leen ñaanal suñu borom tabaraka wa taala mu defal leen sutura ak jàmm ak barke defal leen itam dégg nga cër yu nangoo jaamu yàlla waaye itam yu tay lool ci def lu neexul yàlla yàlla itam musal leen ci lépp lu yàq mbaa ku yàq mbaa fu yàq mu bokk ci loola mbir yooyu nga xamante ne yi day yàq xam tey bari na koo xamante ne ki ma nga tëdd ko hôpital di onk fekk ni musiba moo ma ko dal ci lim jóge mooy ci affaire boobu te loolu nag mbokk jullit moom mooy téléphone yi nga xamante ne moom lañ yor suñu téléphone yi bari na tey ji ñoo xamante ne yi jëlee nañ am nañ ay feebar yoo xamante ne kenn mënu leen a faj fekk ni ñu ngi ko jëlee seen téléphone ndax lu tax mooy léegi amatul lu privé nit ki daanaka léegi li ko tàmbalee ci ba mu yewwoo ba bu muy tëdd léppam adduna bi xam na ko ñëpp xam na adduna bi ñëpp xam nañu diw sàngam mi heure bii lay tëdd heure bii lay yeewu ma nga ca place sàngam ma nga ca place sàngam lii la def tey lii la lekk tey lii la sol tey ba ci parfum ba parfum lii la parfum tey façon montre bi la takk façon téléphone bi la yor ila axiri maanaam dara nëbbu amatul lekk su defee ña ca gën a loru nag mooy suñu mbokk jigéen muy jigéen moo tax léegi takk ci jigéen joo xamante ne ji amul ay rab loolu moom mënta ne waaw mënta ne waaw ndax li waral loolu mooy dégg nga lépp lu muy def lu ne ma ngay filmer waaw filmer boppam di snap naan waaw xale diw ngeen di am foofu nangam dégg nga di def ay manières yu kenn xamut di monter ay noppi mbaam ay noppi xaj ay noppi muus wax ba mu yàgg jékki-jékki rek génne ab làmmiñu xaj ila axiri yooyu yëpp di ay yëfi dof yoo xamante ni dégg nga nit ñu bari ñu ngi ci jëlee ay problème ndax lii lay xool dafa am na yeneen mbindaafar yoo xam ne yow ñu ngi lay xool te yëgoo ko maanaam am na yeneen rab yu fi ne yoo xamante ne dégg nga ñu ngi lay xool te yëgoo ko te ñoom seeni jigéen ak ñun suñuy jigéen bokkul ndax doomu aadama yàlla ma wax ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim maa bind doomu aadama ci melokaan ba gën a rafet ñun suñuy jigéen ñoo dàq seeni jigéen ñoom moo tax jigéen ñi ak yi ni ñuy solo ak di ko photo di def nangam ak nangam ñoom ña ngay wooteel seen bopp ay fari rab yoo xamante ne yi dégg nga ñoom ñoo leen provoqué ñoom te bu ñëwee dañ leen nopp par force da nga leen nopp par force mënoo ci dara dañuy ànd ak yow par force parce que gisoo leen waaw kon tey bari na ci jëkkër ak jabar yoo xamante toujours ñu ngi ci ay problème mënuñu fexe ba juboo mbaa koo xamante ne ma ngay jur ay doom mais doom yi kenn xamul ban façon jikko lañ am kenn xamul nuñ mel wala nit koo xamante ne day jékki-jékki dagg ay wajëram bàyyi ndax nangam ak nangam bi la axiri fekk ne problème yooyu mu ngi jóge ci téléphone bi bari na tey ñoo xamante ne tooke nañu seen i jëkkër tooke seen i doom te yëguñu ko ndax la ñu togg photo nañ ko def ko statut bi nga xamante ne jigéen ñi léegi moom nañu xeexe wala dégg nga mu publier ko wane ne tey lii laa togg bët tegu ca boo xamante ne bii bëgg na ca te mënu caa am dégg nga loolu jële nit ki jële ci feebar boo xam mënta wér loolu tax yonent bi alayhi salaatu salaam moytu loola ni la yow mi togg ci sa biir kër su fekkee da ngay togg loo xamante ne sa mbindaan mi ci sa biir kër mënu koo lekk sa jànq bi ci sa biir kër du ca lekk mu ne fexeel ba bu ca bëtam tego ndax lu tax mooy bu ca bëtam tegoo te yaakaaram na ci te ñamu ca mën nga caa jële feebar boo xamante ne du wér moom kon te bari na ñoo xam ñi ngee ki ay musiba yu bari fekk ni ci seen téléphone bii lañ ko jële kon nag yàlla nañu yàlla musal ci ayu téléphone bi mi ngi noonu ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañ ci beneen jotaay xam mooy seen jotaay alquran karim mel ni suñu borom tabaaraka wa taala ci ak mbaaxam dimbali woon nañ nag jotoon ca am fukki jotaay ak ñett ba tey war a nekk suñ fukkeel jotaay ak ñeent mi ngi noonu kon ci jotaay bi weesu gisoon nañ ni maaliki yawmi diin engagement bi xam moo ci ne wane nga ni jël nga engagement ni suñu borom tabaaraka wa taala bis penc moom dégg nga moom dong moo ko moom amul keneen ko ko moom yàlla moom bis bopp waaw la ko fa neex itam lay def waaw la ko fa neex itam lay def kon loolu engagement la boo xam te nit ki jël na ko kon nag tey ñu ñëw xool dégg nga lan moo tax mu wax maaliki yawmi diin te waxul maaliki yawmil axira waxul maaliki yawmil qiyaama waxul maaliki yawmil jaza waxul maaliki yawmil xisaab gis nga ila axiri mu tànn baatu diin bi parce que baatu diin bi li tax ñu tànn ko mooy dafa am ñeenti maanaa yoo xamante ne baatu diin daf ko ëmb bi ci njëkk mooy baatu jaza muy fay baatu diin day dugg ci biir da koy firi
alxisaab muy régler baatu diin bi da koy firi attaa mooy topp nga xam ne ëllëg yawmal qiyaama amul kenn ko mooy yàlla amul foofu moom mooy yàlla fi ci àddina la waaye foofu amul mooy ñëpp dañuy topp la yàlla wax ñëpp yàlla la ñuy topp foofu baatu diine bi da koy tottale alqahar nga xamante ne mooy noteel nga xam suñu borom moo ni lillahi alwaahid alqahar yàlla kese mooy ki xamante ne moom mooy kenn ki amul noteel mi ngi noonu kon ñeenti mbir yi yëpp baatu diin bi da koo ëmb mais bu indi woon qiyaama wala aaxira kon du mën a taxawee taxawaay bi nga xamante ne bi moom la diin di taxawee mi ngi noonu kon gis nañ li tax borom bi tànnal la baatu diin bi fi tànn ko fële pour bàyyi loo xel ñeenti mbir yi muy réglé ba ak fay gaag dégg nga nu mu tudd topp gaag dégg nga nu mu tudd ak noteel gaag yi yëpp kon engagement la boo xamante ne bi wax nga ne yàlla moo ko moom bis boobu loolu lépp yàlla lañ ko def ëllëg yawmal qiyaama kon li tax tam ñu xool li tax waxul maaliki yawmi dunya ndax gisuñu fi àdduna àllaaxira rek lañ fi gis kon yawmi dunya boobu nga xam mooy bisub liggéey bi gisuñu ko ba mu la nee alaalamin fële alaalamin foofu liñ ci jublu foofu mooy ñi nga xamante ni dañ leen a togg jëf te ki ñuy togg jëf fii ci àdduna lii wane ni kiy togg alaalamin ki ñi ñu togg jëf lañ ci jublu mooy ihdina siraatal mustaqim ñaan gii fi ñëw di ñaan ñu gindi la teg la ci yoon te dinañ ci ñëw dinañ gis yàlla ni mu séddalee dégg nga nit ñi nga xam dañ leen a teg jëf ci ñetti parti dinañ ci ñëw kon ihdina gi day wane ne alaalamin googu liñ jublu mooy ñu am xel kon ba mu la ne alaalamin rek dunya dugg na adduna dugg na jarul kon mu ne maaliki yawmi dunya kon mi ngi noonu kon loolu pour ñu bañ a guddal mën nañ teg foofu suñu baaraam ba jotaay bi ñu incha allah ñu eggali nag dégg nga ci maaliki yawmi diin gi ba léegi kon gis nga tey daal ak diin li tax mu tànn ko tànn alqiyaama ndax qiyaama li muy symbolise mooy taxaw ga aljaza kese li muy symbolise mooy fay ga alxisaab li muy symbolise mooy réglé ila axir kon bu indi woon beneen baat bu dul ak diin rek man du indi maanaa yi nga xamante ni yëpp dégg nga moom la ak diin ëmb ñeenti maanaa yooyu ñu wax léegi mi ngi noonu kon yàlla na yàlla defal tawfiq ba ñu gën a mën a góorgóorlu kon gis nañu itam li tax waxul maaliki yawmi dunya ndax ak dunya ga duggoon na ci alaalamin ga ndax alaalamin mooy ñi ñu togg jëf te ñi ñuy togg jëf nag fii ci àdduna la ñu nekk kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqaan axar insha allah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu